muy deug li ciow li bari bari moy kika waral bo beugé gis garmi pire sétil ma ko tuddu mam diara elles sont toutes belles et adorables djel djongé rek def ko sen manin kep ku ñu mansel jamono bayna leen xel ñak tuddu diara wuru de ak frémi tollu ni bo beugé jigen ju bax jigen ju mëna muñ te mëna sey sétil ma jigen ju tuddu mam diara li ma gëna neex suñu tuddu mam diara dañoo set civilisé neexiré yiw yaatu tabé lepp luñu am bokku kat sen morom buñu solo ba jek ba jaagari jaagari rek cium ñak tuddu jaara wuru de jaara yi dal dañu meuy bu la nexé nga wowe len mam jaara busa soxna jaaratul laahi yene soise anani tuddu mam jaara lal len keuri nank te commenter.